الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها المشاهدون الكرام في قناتكم العظيمة غاندة TV نحييكم بالتحية الإسلامية المباركة قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñu amaat mbégte àndat ak yéen ci seen chaîne bu tedd bu kawe bi mooy Gandhi TV di leen di ñaan rek mbokk yi ngeen wéy di abonné pour bu ngeen mënee jot suñu yeneen waxtaan ci weeru koor gi. incha allah comme ni ñu leen ko waxee woon ci suñu waxtaan bi passé ñu fas yéene ànd ak yéen ba weeru koor gi jeex incha allah ci lépp loo xam ne rek borom bi subhanahu wa taala bëgg na ko ci koor di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel suñu vidéo di leen baalu xàq bu baax di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. keroog nag ñu ngi taxawoon ci ngëneel li koor waxoon naa la ne la buñ ko doon lim duñ fa jóge waaye tey da dañuy ñëw rek automatiquement dugg ak yow ci koor ay ponkam koor ak la muy bañ koor ak la mu bëgg ndaxte kat jaamu yàlla yépp ci julli ci koor ci aj màkka yooyu yëpp am nañ ay farata am nañ ay mustahabaat am nañ ay makruhaat am nañ ay sunan waaye am nañ loo xam ne mooy muftiraat mooy li nga xam ne moom mooy leen di yàq. kon nag te borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ni taarifuuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni. yàlla dafa wax ni xam leen ma yéen balaa ngeen may jaamu bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo. te nit dina def loo xamante ni si ne ñàkk xam moo ko koy yóbbee te wax dëgg yàlla diina ji waxoon naa la ne la du diina ju ñuy làmbatu diina joo xam ne da nga naan lii la sama xel jox ak déedéet waaye diina joo xam ne ay texte la yoo xam ne dañ ko fee bàyyi képp koo xam ne rek bëgg nga borom bi subhanahu wa taala gërëm la ci ngay jaar. koor nag nekk loo xamante ne comme ni ma la ko waxee woon bari na nit ku woor ba ngoon te kooram googu noonu amu ca lu dul xiif ak mar wala iyaazu billah yàlla nañ ci yàlla musal. mbokk mi fekkee bëgg nga sa koor bokk ci koor yi nga xam ne koor yi am yaakaar la ni yàlla nangu na ko faaw nga xam koor lan la bëgg ak lan la bañ. ndaxte kat waxoon naa ne la gan la gu màgg gan la goo xamante si ne moom moo la gana si indil la ay teraangaam te teraanga yooyu noonu fas yéene ànd ak yow ba ngan gi jeex mu dem bàyyi la fi teraanga yi. kon kooku war ngaa xam naka nga koy téewee. waxoon naa la bokk na ci faratay koor mooy yéene ak li ñu tuddee al imsaaku mooy bàyyi lépp loo xam dafay yàqu koor commencé ko ci xaruk fajar ba ci soowu jant bi lépp dañ ko def ko ba weeru koor gépp jeex. lépp loo xam ne leer na lii borom bi subhanahu wa taala gërëmu ko àndu ci nga daal di koy daw ndaxte kat daw loo xam dafa yàq sa koor ndax boo paree nga mën ci am taxawalla ji yàlla wax. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni